waxtaanee Cheikh Tidiane seen feeñuwaay dinañ waxtaanee Cheikh Ibrahima seen feeñuwaay loo wax waxtaanee ko Cheikh Ibrahima dama fekk muy moom loo wax waxtaanee ko yonent Yàlla moom dama fekk muy moom su fekkee ne xam nga ko dëgg-dëgg ci sa biir dund mbooleem feeñuwaay yu ci nekk kenn ci yooyu rek lay junj du ñu leneen kon loo ko tuddee rek mu doon da ngeen góorgóorlu ci xam Yàlla bu baax te ngeen dem liggéey fonk leen seen i waajur bu leen leen foyee ak lu ngeen nekk da arif ak lu ngeen nekk da taalibe bu leen leen foyee dénkaane bi Yàlla falaa tutihuma wa saahibhumaa fi dunyaa ma'ruuf falaa tutihuma gaa lam ci nam mooy suñu mbokk jubluwaay bu ko topp bu leen ànd ci loola waaye gannaaw boo xamee ne jubluwaay bi teg nañ ko na leen li nga xam ne mooy waajur ànd na moom dem ci tool yoral dépasse am yoral naanam yoral koddaayam yoral léppam fay Yàlla ci peggam souvent da ngeen am daal ci seen dund àdduna bi toppatoo leen seen waajur yi liggéey leen diggante jant bi fi mu fekkee fi muy sooy noppal nañu fi waxuma la waxambaane boo xam ne amul 45 ans seen bët yi na rëy pour ngeen xam ne tiraanga bu Yàlla def ci kaw àdduna suuf doomu aadama yi la ko fi defar teg ba ko kenn ku dul yéen kenn waru leen cee kenn waru leen ëppale ci tiraanga àdduna fu ñu wootee ngeen mën a dem ak seen i 4x4 jomb ci kenn ko ku nekk ci lu war a am te loolu taar la te dafay yëkkati islam daa yëkkati pays bi daa yëkkati fay waaye bu fekkee ñu ngi ci fay ba pare dañ koy ñàkk loolu ñu wootee du am xorom duñ def dara loo xam ne am xorom kon nañ dem liggéey bu ñu nof laay gën a mukk coono lu ñu may bu ñu gën a mukk lu ñu amal si bopp bu leen bokk mukk ci ñi kenn ci yéen ñu baxee bokk ci ñi tàllal loxo waaye kenn ku nekk ci yéen la baxee dundal aw xeetam ku ko def rek sa loxo du wàcc di am ndéem bàyyi nga ko xel maa ngi leen di gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a dëkkee ci dëkk bi te def programme bi ak ñi leen woyu si maa ngi gërëm ñi nga xam ne itam mën nañoo def lu mel nii wala ñu koy waajee def ñoom ñëpp maa ngi gërëm seen i jëf yàlla nañu yaatu. amiin amiin ko tuddee njukkal ki ko tuddee suñ ci gisul Yàlla rek du nekk dëkk su fekkee ne turu nit ki rek ngeen ci gis xàgg leen ci péeyu Yàlla bi xam ne ki ngeen di tudd lenn la ci lenn la mën a feeñ mënul feeñ ci leneen bu dul rek du nekk Yàlla du ngeen ci am dara lépp lu ngeen di mu def mën naa tudd Samba mën naa tudd Demba mën naa tudd nekk waaye jënd nga rek benn tur lay doon soo kon mujj nga benn tur lay doon soo xamee loolu rek lépp lu tudd mu jëriñ yàlla yàlla dimbali ñu bañ dégg yàlla. amiin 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 yàlla yàlla dimbali ñu bañ dégg yàlla. amiin yaa rabbi. tund bi yàlla na fi yàlla def kàddu bu rafet. amiin amiin bu njëkk ba mag ñi xamuñu lool taalibe bi diw taalibe bi diw taalibe daal di leen xamoon te man loolu dama ko dund ci ñoombaatu foofu la njëkk a taxaw di wax mbirum yàlla loo xam ne nii yàlla may ñu fa tawfiix bay xam ci lenn ñu fi bëggoon nañ daan def mooy. am na benn dëkk bu ñaaw ngay bu ndaw waaye daan na fa bay ceeb fële si ñoombaatu bi ma demee kër Baba Kumba taalibe bàyyi xëyut fa wala luy siikaru waa kër bàyyi xëyu fa waaye ci dimbalal Yàlla ñu nekk fa di ci yëngatu ba dëkk boobu dégg ñu ñëw fekk si ñooñu xamal seen taarix ñu leen fekk leen tudd ba yëpp kenn ku nekk fu mu xaram nekk wala taalibe boo xam ne dafa làqutoon wala nanga dangay dal di fay ñëw duñ xam kii kër Thierno Assane la kii kër Bamba la kii kër Cheikh Omar la xam nga ci lenn kefaale wu lu dul mu wax rek laa ilaaha illallaah teg ko ci yoonu Cheikh Ibrahima ñu xam ne kii day xam ne yàlla rek kii wéttal nag kii mbokk la xamatu la dana mbokk loolu la taalib yi war a mel taalib yi noonu lay war a mel mbokk lay war a doon ki dëkk meew ki dëkk jokkul ki dëkk njokk ak fu mën a dëkk ndem taalib bàyyi rek bu dajee moom la xam ne kii doomu ndeyam la waaye dafa mel ni daal mbir mi li waa ji wax rek dañu amoon mujj gi ñoom maanaam dañu amoon ñu daan coowee mujj gi ñooy coowee ci suñu biir loolu kenn ku nekk war naa si tax boppam génn ci ba set ci wecc wax ci sa moromam taalibe lu dem noonu xam nga ne nekkul ci bay coow Cheikh Ibrahima Cheikh Ibrahima ku nekk xam ne moo gënoon a bañ fépp tàqale ko ci biir taalibe yi boo ko amatul bi téere daf ko bañee ba waxoon na ñaari taalibe ne su ma dee am ngeen ci xaq ndax seen a wuute te nag benn sëriñ même Ba Demba nii xamul benn taalibe bu bëgg nga tàqale ko sa benn morom taalibe xamul ku ko ci def ci kanamam moom ngay jam
ndax li mu bëggal doomam moom la leen bëggal li mu leen bëggal moom la bëggal doomam yi ñoom ndax doom ndax taalibe doom la ci ruuxu gi mu ñi nga xam ne ci la màndee maanaam ki ko yar doom la ci moom te kooku bu fekkee ne yar kat dëgg la li mu yar day dem ba gënal ko ay doom ndax lu nekk la leen koy yéene pour ñu yegg fa yàlla may leen xam-xam. amiin amiin bu kawe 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 kawe. yàlla may leen xam-xam. amiin bu kawe kawe kawe. soxna yi woy dencante yi yàlla may leen kàddu gu rafet. amiin soxna yi woy dencante yi yàlla may leen kàddu gu rafet. amiin doom yi yàlla buy sonal seen way jur yi. way jur yàlla buy sonal seen doom. way jur yàlla buy sonal seen doom.